yonent bi moo ma yónni ma doon la jotal yónnent bi nee na nga wax ci jigéen ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma yónni ma doon la jotal ci yónnent bi nee na ma wax ci jigéen ñi ndax ban kat damay dox ci Ndakaaru jigéen dina ma romb buy dem day yor melaw doomu aadama bu wiññee ko yor melaw mbaam xuux wax ji jëmm ji ni wax Serigne Cheikh Sarr ci témoignage yi moo ko wax ni Serigne Salaam bu njaareem bés dafa ñëw ci jàkkay Alaaji Ibu Saaxo ba mu ñëw ci jàkka ja Alaaji Ibu wàcc ci suñ toogoon daal ni Serigne Salaam ñëwal fii nga toog sëñ bi ni ko déedéet baal ma toog fii sëñ bi daay toog ci sàppe su njëkk si da koy xamal ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yónni nee na sa waate wii ngay def baax na lool waaye nag da ci wax mbirum góor ak jigéen maanaam daal en résumé mooy yàlla gi njaaloo gi ak fornication bu adultère bi ci foofu lay waxee waaw nga xam ni moom sëriñ bi bés booba sax Alaaji bu jël na fa àddee ju bëri ba jox ko waaye dañu ko lii de toxumaa juk waaye daa ko jël daa koy jël mu jël mu daay dem moom ba tey Alaaji Ibu Saaxo looloo nga xam ne Serigne Salaam bu njaaree wax na ko jëmm ji ni wax maam Cerno Mbuub dëkk Pire barki dem Serigne Salaam si Adama Salaam dem na fa ba def moom témoignage wax na ko nee na sëriñ bi xamal na ko ni Ndakaaru soxna yi dañoo bàyyi di woor du seen sëri ca ginnaaw maanaam daal foofa it day waxi mag waaye day dugg ci coleen gu bon mu xamal ko ni daal bu leen fa am kër ndax bés dina ñëw ku fa am kër di ko bëgg a lem ni basañ mu tëla foofu nag la muy wund mooy mbonteef ak lu ñaaw ci ab dëkk day waral suñu borom day waral merum yàlla moo day dugg foofu ba tey ci Alaaji Ibu Saaxo sëriñ bi ci témoignage wax na ni sëriñ bi nee na suñu borom won na ko njëndam ci aljana njënd nag mooy dëkkuwaay yu yaatu yoo xam ne da ngay xool ba fa bët ma dem rek moom Alaaji Ibu Saaxo Serigne Salaam nag wax ni loola julli mayu ko woor mayu ko nat asaka mayu ko dem Màkka mayu ko tàntal yi muy tàntal yonte bi ka waxtaan ak waarit mayu ko mu ne lenn képp moo ko may mooy salaatu tasbiya ba mu doon def fu la jot kàmmaa ngi xam ndax ku ne xam ne Alaaji Ibu chaque année daan woo mbooloo mu bëri dañ daan ñëw mu leen a jiite salaatu tasbiya loolu nag ñu mën cee jàng dañuy kii di ngat mbirum salaatu tasbiya ak julli fay faat ñu mën a xam ne loola lu suñu borom nangu la tey lu yàlla bëgg ndax Alaaji Ibu Saaxo moo ko may cëram bu rëy booba ba tey Alaaji Ibu Saaxo suñ seexu naa di sëtu sëriñ bi xamal na ma ni bés am na ak sëriñ bi ci ab tànt Alaaji Ibu moo ko doon tànt waxtaane bi Serigne Salaam ni tëll di ñëw ak taar ba ak dayoo ba daraja ja Alaaji Ibu Saaxo day mbooloo mi ku bëgg a gis ku xeexoon xare ba daal xoolal ci jëmm jee di ñëw bi Serigne Salaam ñëw ci baas bi Alaaji bu jox ko micro bi sëriñ bi jël micro bi nag daal di wax ni sama rox gi ñëw na ci yàpp ñëw na ci yàpp ñëw na jamono ay yoon sama rox gi ñëw na jamono ay yoon te dikkuma ci nit ku ñuul sama rox gi ñëw na jamono ay yoon te dikkuma ci nit ku ñuul daal di wax ni ba sama rox gi jógee Xaysara ak yoon yu mu ñëw ci àdduna saraxalakum la waaw li mu junni at ak ñett téeméer ak juróom benn fukki at nii la ko Serigne Salaam bu njaarim waxe waaw nga xam ni moom Serigne Salaam bu njaarim njënd yooyee moo waxoon ni sëriñ bi wax ni Alaaji sax may nañ ko am na ñeneen ñu ko may ci réew mi ku ci mel ni Sëriñ Mbàkke Medina nga xam ne du caagi ni ay jaamu yàlla wala da mën ko ma jërit daa am jëf ju la jëf rek moo tax jëf ci baax lu am solo la ndax Serigne Cheikh nee na ma Serigne Salaam nee na ko Sëriñ Mbàkke Medina suñu borom won na ma ay njëndam ci àjjana li ko may mooy naafile guddi waaye Serigne Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma it sëriñ bi wax na Baye Met Seck ni ko gis naa ko mu ànd ak Sëriñ Tuubaa ak yonent bi ak malayka yi jëmam mu asama bi àjjana yu kawe li ko may mooy du julli du woor ndax parce que Sëriñ Tuubaa di maam may ko waaye li ko may mooy daal di woon France gisoo ak clochard amul lu mu lekk mu jëndal ko kër jox ko lu mu dundee nga xam ni kon jëf ju baax lu am solo la ba tey ci li nga xam te si ci laay ñëwaat ci jataayu Alaaji Ibu Saaxo booba nga xam ni
bi ko sëñ bi joxee micro bi Alaaji bi sax jox si sa micro bi ba mu waxee ni sama roo gi ñëw na jamono ci ay yoon ci dëkk ma ci nit ku ñuul wax ci siru xam nga ak lim ba nga xam ñëw na foofa continué di wax ba mu yàgg mu dugg nag ci wax bi wax naan nekkoon naa jaam ci Madinatul Munawwara yonent bi jënd ma ci alal li boppam daat may goreel def ma njiital xare may ma ngàbbu drapeau bu weex ba ànd ak mbooloo mu néew ñu dem ma fii xeej du waroon naa leen ko xeej ba won na ko suñ maam Cerno Mbuub suñ Adama Sall dana fa bëri ci dem pire nee ñu naa kër ga sëriñ bi jaaxaan nee ni ma fii lañ ma jamono xeej ba waaw nga xam te ni si maam Cerno jël na loxoom baaraam yi dugal ca biir daanaka ba mu daj nga xam loolu wan na ko ñu bëree kon ñu mën a xam ni Sëriñ Salam Ndiarème moroomam ñëw ci réew mi di wax ni le 19 avril bi toll nañ ci li mu 19 000 euros waaw le 19 avril magal bi pare gi ñoo ngi ci 19 000 euros ba ma jàjjee gars yi ba léegi ñoo ngay départ nag ñoo ngay dem waaw diaspora bi yéen waa Sénégal yi bu kenn baax képp ku ci bëgg a barkeelu bu ma jëlee ci suuf ndax numéro mënu ma ko def ci sama compte TikTok ndax c'est confidentiel dañ koy bañ ku ma jël ci suuf joxe numéro bi incha allah rabbi boo bëggee génne sama compte YouTube boo demee YouTube ngeen tàppi Djibril Alhassane Salam foofa vidéo boo dugg rek premier commentaire bi daan def naa fa lien bio bi numéro cotisé bi lépp a ngi foofu ak numéro téléphone yëpp boo bu fekkee yow da jafe ci bu ma jëlee ci suuf ma jox numéro bi nga xam dañ ciy bàkkee ci numéro bi ñu ngi si ànd ak magam yàlla yàgg ak seen liggéey bu bàyyi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu